bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi bokki jullit yi bokki taalibe yi noo leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax waaye mbooleem nuyu yooyu ak ziyaar yépp rek ñu jiital ci alxalifa al aam lil muridin a cheikh mouhamadul muntaxa ibnu cheikh al bachir noo ngi ñaan suñu borom mi dara tawul yàlla na gën a guddal ay fanam wiral ay cëram ba mbooleem naal ak yéene yim am yépp fas yéene ko liggéeyal l'islam ji lépp yàlla na ko defe ci coobareem te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin wa gën a rafet noonu la ñu nuyu ak di siyaare mbooleem jabatu borom Tuubaa gépp waaye di nuyu baax tim ak di siyaare kilifa dëkk bu tedd bi ñu nekk di Usnul Maab di Serigne Cheikh moom Serigne Aliou noo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax dañu jël am nuyoom rek teg ko ci loxol kilifa gu baax bu tedd gi nga xam ne mooy imaamu ratib bu jumaa ji di Serigne Baara Mbàkke moom Serigne Mouhamadan moom Cheikh Amadou Moustapha moom Serigne Touba Xadimu Rasul noo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax te di ko ñaanal fan gudd lool waa ànd ko wér ba mbooleem naal ak yéene yim am yëpp fas yéene ko liggéeyal Serigne Touba Xadimu Rasul loolee lépp yàlla na ko defee ci coobareem te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin ba gën a rafet moom mi moo fi Cheikh Mamadou Moustapha fi nun moom la ñuy xoole Cheikh Mamadou Moustapha yàlla na fi yàgg lool te wér ak mbooleem njabootu borom Touba gépp di ko siyaare bu baax a baax tim ci weeru koor bu tedd bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim di ñaan borom bi subhanahu wa taala ñeegalu ko ci alhamdulillahi rabbil alamin weeru koor bu jot tim nii lay ànd ak ñun jataay yi lu mu yàgg-yàgg wax dëgg yàlla nii mu toogee nii du ko soppi ba jataay bi jeex kon mi ngi ñuy wan ne doomu aadama bi daal fu mën a nekk daa war di yaru mooy kilifa jataay bi ba noppi gën a yaru ñëpp kon Mbàkke noo ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax di la ñaanal fan gudd loolu ànd ak wér ak mboolem jumaa ji ñëpp nag fàttewuñ kenn waaye mbokk yi di tatagal suñu gan gu tedd gi nga xam ne moom lañ dalal jataay bi tey di sëñ imam Ñang moom sëñ Mouhamadou Mamoun Ñang moom sëñ Afia Ñang di jàmbaar lool ci lislaam ji xam ngeen ko bu baax a baax dégg ngeen ko ci ay waxtaanam ci biir Touba ak ci biti Touba ak fu ne rek foo xam ne rek wax dëgg yàlla liggéey suñu daal ma nga fa dégg ngeen ko fa te nag muy koo xam ne dafa yor ay daara yoo xam daf ko ubbil ko rek Serigne Touba Xadimu Rasul di jàngale alxuraan ngir Serigne bi jàmbaar lool wax dëgg yàlla naka noonu tamit jumaa la jiite ak bëggam lu baax ak bëgg gu mu bëgg Serigne Cheikh moom Serigne Aliou ak wax dëgg yàlla yitti jumaam ci liggéeyu yàlla bi moo tax tey jii mu ñëw fas yéene ñu defal nu waxtaan waaye ni ñu koy defee ci jumaa ji noonu la yore jumaa joo xam ne noonu lañu koy defee foofa kon nu xam ne wax dëgg yàlla ay yitteem ci sunu borom ak bëggam lu baax ak bëgg yaatal xam-xam moo tax tey jii mu ñëw ànd ak ñun waxtaan wi su ko defee kon ñu bokk ko diglu ñun ñëpp bu baax a baax ngir ñu mën a jëriñ ci waxtaan bi muy waxtaanal insha allah ñoo ngi nuyu Serigne Moustapha Mbaye moom moo ñu daa ubbil waxtaan yi waaye yàlla dafa def mu am ngànt ñoo ngi nuyu Serigne Daouda Coox mi nga xam ne moom ci imaam yi la bokk te jàpp ci bayaan yi bu baax a baax di nuyu waa jumaa ji ñëpp rek bilaal yi ñoo ngi leen di nuyu Serigne Jaga Cissé Serigne Bakary Nguer ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci jumaa ji ak waa daayira bi nga xam ne ñooy taxawu jumaa ji ci wàllu yar bi ak njàngum xasida yi ci njiitu Serigne Moustapha Ñang ñoom ngeen dégg loo noonu ñu doon yëkkati xasida yi ñoom ñëpp ñoo ngi jël seenum nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Moustapha Ñang mu jottali ñu ko wax dëgg yàlla ñi ngi taxaw jumaa ji di taxawu dëkk bi taxaw yi ba gën a rafet comme ñoom ñëpp ñoo leen nuyu di leen siyaar baax ñoo ngi nuyu tim waa Jant bi FM ci njiitu Serigne Ablaye Samb Serigne Moustapha Niass mi moo ñu fi teewal ñun ñëpp rek muy Jant bi FM ak Jant bi TV mooy jël waxtaan yi su ko defee kon ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp xam naa ngir waxtu wi mi ngi dem ñu jox kon sëñ imam mu dikkal nu rek kon ci thème bi mu fas yéene waxtaane te moo di koor ay atteem ak i tegginam kon sëñ imam tafaddal mashkura bismillahi allazi qur'anu qad nasala min hubtida'i wa arju indahu nuzula alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyiduna muhammadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali man zanna xayra allahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wadur yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu nekk di shahru ramadanul mubaarak di weeru yàlla waaye itam di weeru cheikhul xadim radiallahu anhu sunu sëriñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon
Shaabaan muy baraxlu sama weer la waaye weeru koor nag moom weeru yàlla la moo tax yàlla sunu borom ne jëfi doomu aadama jépp moo ko moom ba mu def koor moom man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp ndax doomu aadama dafa bàyyi lekkam ngir man bàyyi naanam ngir man kon maa koy fayal sama bopp kon ñu ngi ci ndokkeel mbooleem jullit ñi ak fu ñu mën a ne di ko teg na ci loxol kilifa gu mag gi jëwriñu Cheikhul Xadim radiallahu anhu mooy borom passe bi ak mbégte mi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na sunu borom dolli ko kulla shay'in yuntaqa yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool mu ànd ak wér ak wérle ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal Xadimul Muntaqa yàlla na wax ca te jëf ci lu kawe bépp njort di siyaare bu baax tam jëwriñu Cheikh Mouhamadou Moustapha muy Serigne Cheikh moom Serigne Mbacke Madina yàlla suñu borom defal ko tawféex ba ni mu bëgg a liggéeyal Cheikhul Khadim ci attub Cheikh Mouhamadou Moustapha mu def ci lu koy bépp njort noonu la ñuy ziyaare nag ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bii di Husnul Maab muy Serigne Cheikh moom Serigne Aliou di borom yaatal di borom pastéef di borom yitte di borom taxawaay yàlla suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér ak wérle ba liggéey yu am solo yi nga xam ne sëmb na ko yàlla suñu borom defal ko ci tawféex yi mu def ci lu koy bépp njort di ko teg ci loxol nag suñ kilifa gii toog di sëñ Mouhamad Lamine Baara moom day ni ko sëñ Ahmadou waxee rek borom pastéef la borom yitte la borom taxawaay la bokk na ci ñi nga xam ne mën nañ laa jàngal te duñ wax ak yow lu bari ndax na mu bëgg nga mel ko dafa fekk moom mu mel ko ba noppi nga mën koo roy ci moom kon jërëjëf ñu ngi lay siyaar bu baax sëñ Mouhamad Lamine yàlla na suñu borom yokk la tawféex yokk la wér ba lépp loo xam ne yéen nga ko ci liggéeyal sëriñ bi rek nga def ci lu kawe bépp njort safoo nañ la lool xam naa gise gi bariwut waaye safoo gi moom am na démb rek maa ngi ci waxtaan suñu Ahmad Kebe mii moom it wax dëgg yàlla mu wax ay seere yu am solo ci yow moom tubaarkàlla moom itam ba ma ne ko moom kay booba ñu ne moom sëñ Ahmadu la rek waaye moom itam mooy tindoo di rek waaye samp ku baax moom du sempi ku mukk ndax defe naa sa digganteeg tindoo di bu nee ba tey jumaa ji tool nii taxaw fi nga di ko jiite loola day mel ne am na cosaan sa digganteeg sëñ Ahmadu ñu dem ba tey jii ngay jiite rek ak faneen foo mënoon a jiite loolu yaakaar naa ne loolu ab joxañam la woon kon sëñ Ahmad moomee yàlla suñu borom di ko gën di yokk ay leer ak yërmande moom sëñ Aliou sëñ Abdou Salaam ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha kon xam naa sëñ Ahmadou ñu ngi lay nuyu yow tam bu baax ak mboolem ñi ngi seqal liggéey bii ñoom sëñ Moustapha ak ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu sëñ Daawuda jërëjëf taxawaay yi am na solo lool kon xam naa dañuy tënk rek ci li nga xam ne mooy sas wi ñu sas tey jii luñ ci lott waaye ginnaaw lu baax la te liggéeyub sëriñ bi la rawatina ci dëkk bii ñu koy defee yaakaar naa ne leneen lu ñu mën a fekk lu mën a doon danañu jaral bàyyi loola ñëw fii kon nag danañ ci jéem kem suñ kàttan koor nag bu ñu bëggee ñëw ci àtte yi ak ci teggin yee ngëneel yi danañ wax koor ci boppam mooy lan koor ci baatub arab mooy jàpp al imsaak ani shay mooy jàpp ci dara bàyyi dara jàpp dara mooy bàyyi dara boo dikkee ci alxuraanu karim ñi ngi fay fekk suñu boroom mu ñuy wax ne inni nazartu li rahmaani sawma fala nukallima al yawma insiya mu mel ne loola kon ci sooratu Maryam waaye ci jaar-jaari soxna Maryam
foofa mi ngi fi wax ne man nasir naa woor googa lam ci jublu mooy woor ci wax maanaam bàyyi wax moo tax mu teg ci na falan ukallimal yawma insiya du ma wax ak kenn tey kon koor mooy bàyyi nàngam jàpp ci nàngam mooy bàyyi nàngam bu dee ci sharia nag ñi ngi ci jublu rek bàyyi lekk ak naan ak bànneexu ci anam gi ñu ko miine li ko dale ci fajar ba jant bi so mu doon loo xam ne tam yàlla suñu borom da koo fonk lool moo tax nit ñu ko farataale ci ñun noonu lañ ko farataale woon ci ñi ñu jiitu yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum laallakum tattaqun waaye itam doy na ko ngëneel moom la yàlla tànn wàccat yi téeram bu tedd bii di alquraanu karim gannaaw ba mu jógee ci lawhul mahfuz yàlla suñu boroom andi na ko ci fi mu naan baytul izza di barab bu tedd bu màgg boobu nekk ci asamaan yi féete ak àdduna loolu wax na ne ci koor la waaye ba mu koy wàccee itam foofu ba tey mi ngi toll guddi gu tedd di laylatul xadr ba tey koor la waaye ba mu ko njëkkee andi itam ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko sayyidina jibril ngir mu andi ko booba itam ci koor la foofa mu ko fekkoon ci xuntuma ca xaarul xiraa kon mel na ne koor am na ngëneel lool ndax léppi alxuraan mën nañ ne ci koor la ko suñu boroom baaxe mbooleem xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu day sëkk koor itam junj naa ko ngëneel làmboo gi mu waa làmboo guddi goo xam ne moo gën junni guddi yu ñu jaamu yàlla te nu nangu ko muy laylatul xadr waaye ci kaw bu ñu nee ba ci biir waxtaan bee wax ci teggin yi nga xam ne matt na ko lool ñu fonk ko warmaal ko bëgg ñu fonk ko warmaal ko moo tax mel na ne mooy xikma bi tax boroom xam-xam yi ñu ci bari ne moo tax ñu dëxañ ko ci biir weeru koor ne bu sooban suñu borom mu ne laylatul xadar bis sàngam la waaye dafa bëgg ñu dàkk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmaneem mu gën ñuy junj rek mel ne ku ñu koy gën a wan ne ñu dee leen ko nattale ci fukki fan yu mujj yi am ñuy wax fukki fan ak juróom yi waaye la gën a lëng ci fukki fan yu mujj yi donte am na ñu dem ba ñu ne ci biir fukki fan yu mujj yi mën nañ koo def ci guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar am na ñu koy def di ko sukkandiku ci yenn xadiis waaye nag bu ñuy dikkee ci atub Cheikhul Xadim radiyallahu anhu am na tënk boo xam ne ay féete suñu boroom ñoom la yàlla yekkawel xamal leen ay tënk yoo xam ne dañ ne day aju ci bis bi weer wi feeñ wala bis bi mu tàmbali moom koor ci la ñu xamee ne kon su tàmbalee ci bis sàngam laylatul xadar dana mën a nekk ci nangami fan ci weer bi tënk boobu nag li tax ñun ñu jàpp ko mooy Serigne Touba moom mi nga xam ne du waxantu du defantu ci amul sax jot gi te du waxee bakkan du defe bakkan jël na tënk boobee way ko def ko ay bayit kon bëgg ñu jariñoo ko te seetlu naa man ci mbindum Serigne Touba ne lépp lu amul njariñ du ko bind moom lépp lu naan lii werante la sax am ñu ci wax ñi naan lii nii la lii du nii te amul njariñ Serigne Touba du ci andil kenn ci am mbindam moom daal la muy andi mooy lu am njariñ ca mu doon loo xam ne doon na lu ñu dëppoo wala ñu ëpp dëppoo nañu ci boo xoolee ci siira sax Serigne Touba bind na ci dafa tasaaroo nag ci xasida yi waaye ñaare lam andi moom ci siira mooy rek la ñu dëppoo waaye itam mooy li nga xam mën nañ koo jariñoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lépp loo xam ne sax dafay mel ne day laal loo xam ne doonul wor ma suñ diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko gis mukk ci mbindum Seexul Xadim radiyallahu anhu loola kon lu ma ta bàyyi xel la loolu moo tax kon tënk boobu ginnaaw sëriñ bi
nangu na koo def ay bayit way ko jottali ñu ko rek kon moo tax ma ne sa cee jàpp moo tax soxna Maymuna di ko màggal yàlla suñu borom doolu ko leer ak yërmande fii ci Tuubaa itam ak lu ci aj itam di ko bàyyi xel guddi googu kon ci leen di Laylatul Qadr ci koor la ko yàlla wàcc kon koor lu am solo la jamono la boo xam ne tam dañ ciy defee formation tàggutu ci ak mbaax julli yi ñu ciy def naafil yi ak li lay soññe ci teggi ni ngir ngay fonk bañ di jàng alquran di def ay azkar xasaa idi làmboo na ko ak loo man ci jëf ju baax saraxe dogal ku woor loolu lépp ñu la cee soññi mu bokk ci teggini koor di la wax na moytul di nelaw guddi bëccëg gi guddi gi sax boo mënee di ko taxaw moo gën waaye bëccëg gi it moytul di ko nelaw ndax kon lu bare ngi lay raw yaakaar naa ne loola la nga ca mën a jàng te mooy man maa ngi ci jamonoy tàggutu ku nekk ci jamonoy tàggutu nag war ngaa fexe ba góorgóorlu ba soo demee ba tàggutu bi jeex la nga doon tàggutu nga jéem koo jëfe ndax kuy tàggutu ci dara ci ab liggéey sangam da ngaa bëgg nag boo noppee ba man nga jéem koo liggéeyee loolu lay jariñ boo dee jàng ca na ne bi sangam dana jot nga war a tari da ngaa war a góorgóorlu ba bu tari jotee nga mokkal loolu kon bu ñu bëggoon a jiital ci sunu laytaal la ñu waroon a mujje la ñu bëgg a mujje bopp ci teggee ni su boobaa loola day dugg rek ci biir ngëneelu koor muy ñu xam ne ab tàggatu la kon nag kenn du ko neenal ndax occasion la boo xam ne am na ñu ko fekk woon daaw ca fekk wuñu ko ren te kenn xamul ba xam da nga ko fekk waat ak déwén wala déet yàlla nañu yàlla defal nañu fekk ko waaye kenn ku ci nekk war ngay isaab sa bopp di def muraaxaba di góorgóorlu ba mel ne sax dan na la weeru koor du la fi fekkaat kenn ku ne noonu nga war a mel su boobaa yaakaar naa ne doo ko neenal ndax ña nekk ca barab ya day ñoom Sëriñ Tubaa nee na ku leen newoon pëkk yee leen nee na lu ngeen gën a bëgg dan naan dellu si àdduna donte as caala ñu mën a jëf loo xam ne bu ñu dellu si waatee ci barsax danañu mën a jëriñ kon waa barsax ñee nañ waa àdduna ñi ci doon ay jullit ana lu leen di ñee mooy liñ dese ak dund ba mën di jaamu yàlla loolu leen ñee ndax benn dana leen ñee ndax mën nañoo jëfaat ci aw yiw loo xam dana leen jëriñ waaye nag jëmmi neexatu jaamu yàlla maanaam di am ak jokkoo ak sunu borom loolu dafa neexit woo xam ne ñoom mënatuñ ko yow mi nga xam yàlla defal na la nga mën ko nag ñoom dañ la ciy ñee waaye yëgoo ni ñu ngi la ci ñee kon fa tàggante tàmbale yam fa mooy ku lay ñee ba noppi yëgoo ne ñee na la yow ngay sàggane lam la ñeeyee ndax bu doon fii ci àdduna rek ki nga xam ne dafa nekk ci barabu liggéeyukaay boo xam ne bis bu set mu gisee kilifa gu mag bu doon ci àdduna mi ngi gisee njiitu réew mi ndax ci biir palais lay liggéeyee kooku su demoon ba jëmmi jamono ñu ne ko nag retraité nga mu war a dem nag toog noppaloo ji su boobaa yaakaar naa ne dootu mën a te dugg ca palais ba loolu xanaa daa ñaan audience moom ñëpp a yem nam daa def saa su xëyee mën a gis njiitu réew mi yu baree bari bunt yu bari di ubbeeku ci moom loola mënatu ko ananu muy def day daal di ñëwee ña fa nekk tey da leen di ñëwee danaan tey bu tey doonoon démb kon de danaa gën a profité kooku wàllu àddinaa ko ñor yow mi àllaaxira ñor nag ca mooy li ëpp solo su boobaa war ngaa profité góorgóorlu ca xam ne ña ca génn ñoom nekk ca barab ya ña ngi lay ñëwee kon ña nga xam ne ña nga ca barab ya ñee nañ lool ñi nekk ci weeru koor ndax ñoom kat mënatuñoo woor mënatuñoo julli kon bànneexub julli ak bànneexub koor jëlal naa tiyaaba ja jokkoo ga ngay jokkoo suñu borom loola yow miy julli yaa am yow miy dund yaa ko mën a am waaye ka faatu amatu ko kon loola war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax loolu dañ ko doon lay taaye rek mu mel ni koor nag dafa am nuñ ciy duggee nañ ciy dugge mooy fokk weeru koor yi dañuy gis weer yi loolu lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal gis weer wi ne dañ koy séentu suñu ko séenteew yàlla def ñu gis ko ana ni ñuy sukkandikoo ci ne gis nañ ko ba mën koo nangu mooy ñaar ñu maandu
wala boog mbooloo moo xam ne mënuñoo maase ci wax lu dul dëgg suñu ko waxee su boobaa ñu xam ne koor teru na ni ko doon tam ci kori wala ci tabaski waaye yow jenn jëmm ji nga xam ne na gis nga weer wi waaye xëy na kenn topp la ci danañ bëgg sax nga yëgle ko ca ña nga xam ne boo ko fa yëglee mën naa am ñooña maandu nañu bu fekkee wóoluwoo sa bopp ci ni jàppee nañ la ko maandu nga yëgal ko ñooña ngir bu ñu ko waxee ñu jàpp ca ba mën a woor wala ñu mën koo jàllale ginnaaw rawatina ci jamono jii nga xam ne jokkookaay yomb na ba mën a am mbooloo moo xam ne mënees na ci sukkandiku ngir woor xëy na danañ bëgg nga yëgal ko ñooña waaye su la loolu jàppandiku te yow nga gis ko yow bu nit ñi wooreek bu ñu wóorut yow dafa war ci yow nga woor yow mi ko gis soo wóorut nag ngir ne da ngaa bëgg a ànd ak nit ñi koor gi su boobaa yow da nga fay waaye da nga kafaara danañ ñëw ci kafaara kon noonu la ñuy duggee ci koor nag bu ñu dugg ci seentu weer loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nee na ngeen di woor su ngeen gisee weer na ngeen di wori su ngeen gisee weer waaye su fekkee ne nag gisu leen ko maanaam ñiis na ba gisu leen ko na ngeen matal weeru baraxlu fanweeri fan kon nag ñun santuñ ñu ñuy xool weer wi ba ci biir asamaan sa gis ko ne juddu na ñu ne kon weer wi feeñ na kenn santuñu loolu kon jërut di sukkandiku ci appareil jërut tam di sukkandiku ci yeneen jumtukaay yi nga xam ne ñu bari dañ ci sukkandiku donte borom xam-xam yu bees yi sax am nañ ciy wuute waaye day bu ñu sukkandikee ci ñi gën a lëng ci suñu ngir ñun ci borom xam-xam yu mag ñi ñoom nee nañ la ñu yonent bi sant daal loolu la ñu war a jëfe mooy gisu bët bii nga xam ne dara raxu ko mu des nag su ne weer wi ñi ngi koy séentu gisuñu ko waaye ñu ne day weer wi feeñ na ci beneenum réew ca réew moomu sori nañu ndax dañoo war a woor wala déet di sukkandiku ci ne ay jullit lañ am na ñu gisee noonu ci réew mi nekkat ginnaaw ñooñu ay jullit lañ war nañ caa mën a sukkandiku waaye la gën a lëng suñu ngir day mooy réew mu nekk ak sa gisu bopp bu fekkee dañoo sori ndax bokkuñu ay heure wekku ñuy waxtu loolu ma saa xew ci jamonoy Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu anhu ñu ne dañu doon séentu weer wi ci Hijaaz waa goxu Hijaaz gisuñu weer wi waaye ñu dégg ñu ne waa Yaman day moom it am réew la gis nañu ko bañ ko waxee Seydina Omar mu ne déedéet kenn ku ne sa gisu bopp nga war a lijjanti kon ña ko gisut bu ñu woor waaye ña ko gis nañu woor kon buñ gisee wuute yi am tey yaakaar naa ne amoon na lu fi jaaroon loo xam ne buñ ca sukkandiku woon wuute yooyu mën naa bañ a am ñu ne nag léegi koor moom kan la war ñu ne koor de ki mu war mooy ki nga xam ne ab jullit la waaye nekk na tam ku ñu togg jëf am nag wér nekkul ci tukki bu dee jigéen ñu dolli ci nekkul di ko gis baax wala mu kuy doog a am doom li ñuy wax dereti wasin nekk ci moom te jeexagul ñooñu daal bu ñu dee wax boole diggante war naag wér na su boobaa dañ ne ku loolu dalut kooku boo fekkee koor war ngaa woor mu mel na nag ci diggante war na ak wér na dafa ami xaaj am na lu ñu tuddee war na wér na am na li naan war na wérut am na lu naan wér na warut loolu su ma bëggoon a dajale yépp nag dama koy waxandoo rek ci benn kàddu wala ci benn saako bu wax boog benn paquetu wax mooy bu fekkee ne nit ki dafa doonu jullit kon kooko warut wérut ci moom su fekkee ne doon nag jullit waaye doonu mukallaf kon kooka mën nañoo wax ne bu ko defee mën naa baax mën naa wér waaye warut su fekkee ne koo xam ne wérut moom ci boppam
kon kooka it dan naan warut waaye mën naa wér mën naa ñàkk wér. na muy wére mooy bu fekkee wére digi mën na ko boole koor waaye sonal na ko su boobaa mën naa woor waaye su fekkee ne nag bakkanam xaj na ci su boobaa du war du wér dafa war sax ci moom mu dog ndax sàmm bakkanam. ki nga xam ne itam dafa fanaanoo wut yéene ci koor kooka war na waaye wérut koor gi war na ko waaye bu ko defee wérut ndax fanaanoo wut yéene. kon yooyu it lu mat a bàyyi xel la. ki nga xam ne itam day nàmpal te mënu koo booleeg koor waaye mën naa am koo xam ne mën na koo fay doonte da koy fay mu di ko nàmpalal wala sax ci lu dul fay waaye mu doon koo xam ne itam doom ji nangu na kaneen boole ci te sonal na ko mënu koo boole koor ne ragal na ci doomam ni bu wooree mën na koo lor wala mu lor ko moom ci boppam su boobaa kooka bu fekkee am na pexe yooyu na woor war na wér na bu fekkee am na pexe yooyu waaye su fekkee ne nag amul ku ko mën a nàmpal donte da koy fay ku koy nàmpalal doomam wala doom ci boppam am na ku ko mën a nàmpal waaye nag nanguwul ku dul yaayam ca ragal na ci ne bu wooree boole kook doom ji mën naa lor doom ji wala mu loru moom ci boppam su boobaa ak kooram warut wérut ndax lor ja ca mën a am a tax. niki noonu ki nga xam ne itam dafa tollub diggante jigéen ji tollub diggante te muccagut kooka tam dañu xool ba xam ndax koor gi sonal na ko wala déet. su fekkee mën naa woor te du ko sonal du sonal la nekk ci biiram su boobaa na woor waaye su fekkee ne nag bu wooree mën na koo sonal moom bu dee mën na koo faat nag maanaam mën naa bakkanam xaj na ci su boobaa dafa war ci moom mu dog waaye su fekkee ne bakkanam xaju ci waaye mën na koo andil jafe-jafe wala mu andil ko doomam waaye nag su boobaa dañu mën a wax ne na bañ a woor. su fekkee ne nag dana ko sonal rek waaye du andil jafe-jafe doom ji du ko andil jafe-jafe yenn boroom xam-xam yi ci yi gën a bari nee nañ dañ koy tànnaloo moom soxna si mu woor walla mu bañ a woor lu ci nekk sañ na ko. niki noonu kii nàmpal tam su fekkee ne doom ji nangu na ko moom mën na koo nàmpal waaye nanguwul keneen ku dul moom waaye bu wooree du sonal doom ji du ko sonal maanaam du ko lor du lor doomam te doom ji nanguwul ku dul moom te mën na koo booleeg nàmpal su boobaa nañ ko tànnloo mën naa woor mën naa bañ a woor loolu ci boroom xam-xam yi am na ci ñu bari ñoo xam ci suñu ngir wax nañ lu mel noonu. niki noonu itam ki nga xam ne dafa nekk ci yoon day tukki te laataa fajar la jàpp yoon wi dem su boobaa ca mu doon tukki boo xam ne dagan nañu wàññi ñu bari ci suñu ngir nee nañ na mat juróom-ñaar fukki kilomètre am na ñoo xam nee nañ teg na su boobaa mën naa bañ a woor sañ na ko maanaam waru ko waaye nag wér na soofu war na waaye warut waaye wér na maanaam mën naa bañ a woor waaye nag bu wooree dana wér te am na ci borom xam-xam ñu ne sax mu woor mooy li gën bu fekkee mën na ko ndax li sunu borom tabaaraka wa taala wax ne wa an tasuumu xayrun lakum ngeen woor mooy li gën. loolu lépp day wane ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne suñu diine ji day lu jàppandi la waaye doonul lu jafe ku ko bëgg a taral nag jafeel ko kooku day diine ji dana mujj not ko ndax dana jéem a toggoo loo xam ne mënu ko te su boobaa mën naa indi jafe-jafe. kon loolu su ma ko tënkee day mel ne dañ ciy dolli rek soxna soosu nga xam ne moom dafa gis baax wala mu gis deret ci wasin su boobaa moom warut wérut su boobaa warut wérut koor gi waru ko te su wooree du wér loolu it ñu bàyyi ko xel. kon yooyu defe naa ne mënees na koo tënk ci diggante war na wér na ak war na wérut
ak wérut waaye war na foofu kon profité naa fi waxaale yenn ci ngànt yi nga xam ne mën naa daganal nit ngir mu dog koor ngir njëkkanteeg waxtu yi. koor nag am na ay ponk am na ay farata yi ñaar la ni ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waxe siyaamuna lahu faridataani bila ziyadati wala nuqsaani sunu koor am na ñaari farata amul yokk amul wàññi ba ci njëkk mooy niyatuna wa kaffuna al muftiraat ba ci njëkk mooy yéene ba ci tege mooy fegu ci lépp luy dogloo yéene ji nag bu la soobee bu dee koor guy toftaloo lu mel ne sax Ramadan guddi gu njëkk ga soo xasee ba yéene fanweeri fan yëpp wala weeru koor wépp doy na jërul ngay yéene waat guddi gu jot waaye nee na la gën nag mooy guddi gu jot nga yeesal sa yéene su fekkee da ngaa yéene benn yoon nag te yeesaloo ko soo demee ba ci biir koor gi nga am ngaan booy tàmbali waat da ngay yeesal yéene ji bu dul loolu du ko jar waaye nag nga di ko yeesal guddi gu jot ñu bari ci borom xam-xam yi nee nañ loolu moo gën ñu sukkandiku ci yéene ne mënut a ñàkk ci koor waxi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji boo xam ne innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa jëf yi ni ñu tënku ci yéene ca kenn ku ci nekk la nga yéene rek moom nga am kon moo tax ki nga xam ne dafa xëy lekku naanut ñaara ngi nii kenn ku ci nekk lekkoo naanoo ba jant so kii ñu ne ko woor nga kii ñu ne ko wóoroo lu leen teqale yéene ndax amaana kii dafa xëy rek xiifut marut mu yendoo ko ba ngoon te ñekk ci yitte yoo xam ne bëggut a lekk bëggut a naan koo mën naa dem ba jant so du lekk du naan waaye du tax ñu ne ko woor nga ndax yéenewu ko wala muy koo xam ne dafa amul lu mu lekk amul lu mu naan mu xëy ca ba jant so jéem na ba tàyyi amu ko kooku daa ñàkk pexe waaye wóorut ndax yéenewu ko woon léeg-léeg nga gis ko def loolu daal ne far naa ko yéenew koor kon nañ far woor benn yoon léeg-léeg nga dégg koy def lu mel noonu nekk ci ab jamono moo xam ci tukki la wala ci liggéey ñu xëy amuñu lekk amuñu naan ñu bëgg ko yendoo ba ngoon ñu dem ba tàkkusaan ñu ne ñun daal ba ñu soppi ko koor defe ne mën nañ ci am tiyaaba déedéet mënut a soppi ko koor ndax yéene woo woon moo tax yéene jooju nag moo tax ñu ne la bisub sikk yamu sakk kenn du ko woor mooy bu fekkee ne dañ ne dañoo séentu weer wi gisuñu ko nit ki moom dem ba guddi mu ne man daal naa fanaane yéene ne bu subaa naa woor su ma xëyee du ma lekk du ma naan su ma xëyee ne ñu ne ma weer wi feeñoon na muy noonu rek ma soppi ko koor su ne ma feeñut su boobaa ma xam ne feeñut far yàlla def ñu xëy ñu ne ko weer wi feeñoon na biig su boobaa dañ naan ko yow amoo koor ndax yéene woo woon teg ci sax daa war a fay boole ci day fay koor ndax yéene wu ko woon moo tax kon yéene dafa am doole loolu moo waral sax ku dem ba ci digg koor gi bëccëgu koor mu jékki-jékki ne man yéeneetuma dara maanaam yàq yéeneem su boobaa amatul koor te sax day kafaara boole ci day fay ba noppi kafaara ndax dafa jëf-jëf joo xam dafa xotti war mooy koor yéene kon mënut a ñàkk la ci dégg mooy nga fegu ci liy dogloo ba ci njëkk mooy lekk ak naan ak jaxasoo góor ak jigéen nit ki jaxasoo ak soxnaam ci bëccëgu koor wala mu def loo xam ne bànneex bu mag boobu mën na caa génne cam doon loo xam ne lu mu jublu la waxuñu nag koo xam dafa tëdd nelaw xëy gis lu mel noonu nga am da koo gént kooku loola yàqut kooram loolu lu ma ta bàyyi xel la ko war rek mooy na dem laablu ak barab ba nga xam ne ak yéreem waaye loolu yàqut kooram kon na doon lu mu jublu cam nekk ci yeewu lañ bëgg a wax la ci tege ci la nga xam ne dana dogloo am wàccu waaye nag ci kaw koo xam ne wàccu mi ñëw na ba agsi ci boli gi daal di jàllaat ci biir bi wala mu ñëw ba ci gémmiñ gi mu jàllaat dellu ci biir bi su boobaa bu dee teyu ko dana fay benn bis dog na dana fay benn bis waaye su fekkee ne moo ko tey na nga xam mën na koo yàbbi agsi na ba ci boli gi wala agsi na ba ci gémmiñ gi mu mën koo yàbbi ba noppi bàyyi ko mu jàll su boobaa su ko teyee dana fay maanaam dog na dana fay ba noppi dana kafaara teg ci kon loolu it lu mat a bàyyi xel la ci wàllu
am wàccu niki noonu lu mel ni am ngal ñoo xam yàlla da leen nattoo lu mel noonu loolu ñoo bokk àtte niki noonu itam koo xam da nga doon gallax ndiku te sam gallax ndiku sori loolu sax dañ koo sib bu ñëwee ci liñ sib danañ ci ñëw bu fekkee ne gallax ndiku mi àgg na ci am lu jàll ci biir bi dem na ba ci bëli gi am na ñu ne sax bu àggee ci bëli gi rek mën na koo dogloo waaye rawatina mu jàll ndax li tax ñu wax ne bu àggee ci bëli gi mën na koo dogloo mooy dañuy jàpp ne lu xas ba dem ci bëli gi neexatut a dëpp neexatut a yàbbi moo tax ñu ne man da koy dogloo waaye su fekkee ne teyu ko su boobaa benn fan lay fay waaye su fekkee gallax ndiku moomee nag moo ko tey ngir da cee bëggoon a jaaraale rek xéewluwaale ci su boobaa dana fay waaye na dana kafaara boole ci niki noonu itam koo xam ne da ngay sarax ndiku lu mel ne saxar su dee nag saxaru cin nag moom cin lu ñu togg coolool li wala saxar sa cay jógee nit ki dem dëpp ca boppam bi ba ndaxtu ko ba mu dugg ko su boobaa ci borom xam-xam yi ñu bari ci sunu ngir nee nañ kooku dana fay te bu ko teyee dana kafaara bu ko teyut na dana fay kon dog na waaye bu dee saxaru su matt nag su dee saxaru su matt nga xam ne xëy na teyu ko mënu koo moytu loolu itam moo du dogloo loolu du dogloo kenn kon yooyu bokk na ci yoo xam ne dana dogloo ñu ñëw ci yi nga xam ne nag danañ ko jéggale des na jéggale ay lor ak i tiflit da nga gis koo xam ne bu wooree fu mu toll day tifli lu bari ndax jàpp ne bu wannee tiflit yi wala lor yi mën na koo dogloo fekk ne loolu ak jàppandal am na ci koo xam ne am ngay tiflit yu dajaloo sa gémmiñ da nga mën koo yàbbi moo gën waaye su fekkee ne nag da nga koo wann su boobaa du yàq sa koor waaye ne la gën mooy nga fexe ba bañ koo dajale lu ñëw rek nga fexe mu jàll loola du yàq koor kon loolu jéggale nañ ko koo xam ne tam da ngay liggéey ci loo xam ne dafay am poussière wala ab pënd lu mel ne kii liggéey ci ciment kii liggéey ci foo xam ne dafay am saxaar te mënu ko moytu kuy liggéey ci lu mel ne fëriñ kooku lañ koy njëkk a sant mooy na jëli matukaayam booy jamono ci da nga takk masque loolu lépp na nga ko def soo ko defee ba noppi na lay jot a jàll nag ndax yow ci ngay liggéey ci liggéey bu dagan la su boobaa loola dañ la koy baal dañ la koy jéggal ndax def nga say sabablu yow ci mucce ba noppi bu dee mbedd ma nga xam ne tam nit ñi fa la ñuy jaar te kenn mënu koo teggi ndax menn mbedd mooma la te nit ñi fa la ñuy jaar ngir doxi seen soxla kon nag nit ka jaar fa la koy jot a dugg ca saxar soosee wala ci ciment ba fëriñ la wala lu mel noona nee na loolu jéggal nañ ko ndax mënu koo moytu moo tax kon yooyu itam ci li ñuy jéggal lay bokk mu am yoo xam ne dañ ko sib ci koor sib nañ bëccëgu koor nit ki di nelaw bëccëg gépp am na ñoo xam ne dégg naa ñoom daal daanaka mën naa ne xëdd ba dog ñoom daal noonu lañ ko jàppoo xëdd daal lañuy tëdd mun xëddee tëdd bu ñu yeewee dog am na ñoo xam dégg naa noonu la ñuy def loola nag ku ko def nga lu ñu sib ci itam yiw wu baree bari itam raw na li ci koor ndax lu ba ne mënoon nga ko faa def mënoon nga ko cee am la ci tegawaat mooy sib nañu kuy ñam am lu mel ni lu ko doon togg loolu mbokki soxna yi wala nga doon defar loo xam ne looy dogoo la am ndox mu am suukar nga di ko ñam ba xam suukar si saf na ci wala déet wala cin li am na xorom wala déet nga teg ci sa làmmiñ daal di yàbbiwaat loola sib nañu ko donte am na ñoo xam ne ñi ngi ciy tàqale diggante kiy togg nag nga xam ne mënu koo ñàkk a def nee nañ may nañ ko ci kaw na mu yem ci làmmiñ wi ca mu bañ caa yëg caf ka yenn yi daal di gaaw yàbbiwaat ko am nañu ne kooku sax manes bu ca loroo may nañ ko waaye mu bañ koo def moo gën bu dee am na yeneen i pexe mu bañ koo def moo gën waaye nag yooyu moom ci sib la bokk ni ko noonu itam sib nañu ni ma ko junjee woon sànq galax ni ko mu sori ci bëccëgu koor mbaa sarax ni ko mu sori bu fekkee dara jàllut wala koo xam ne day xalaat loo xam ne bànneex mën na caa juddoo
wala góor ñi jigéen ñi di jaxasoo loolu sim nañ ko bu fekkee ne bànneex boobee mënu cee bànneex bu mag juddoowu ca bu ca juddoo nag bu mag boobee bu ca juddoo su boobaa nit ki kooram dog na ca dana kafaara bu fekkee li ñuy wax masiya la muy bànneex bu ndaw ba moo ca juddoo nag ci xalaat yooyee wala ci jaxasoo boobee nga xam ne bokkut ak jaxasoo bu mag bi ñuy wax su boobaa sim nañu ko waaye nag bu ca masiya juddoo moom day dog dana dog waaye day fay waaye du kafaara kon yooyu itam lu mat a bàyyi xel la sim nañu tamit ku seex lu am cafka lu mel ni ab socc boo xam ne daa am cafka nit ki seex ko wala pâte dentifrice yi bu ci am cafka nit ki seex ko loola sim nañu ko ci bëccëgu koor kon moytu ko moo gën bu dara jàllee nag ca yooya su boobaa da koy dogloo su ko tëyu dana fay benn bi su ko tëyee dana kafaara ngëneeli koor am nay ngëneel am na yu ñu sopp nañ ku ci bari jëf yu baax ndax koor gan la dañ koy berneel suñu sëriñ Cheikhul Khadim radiyallahu anhu tënkal nañu ko ci ñaari baat mooy fa muy wax ne la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi doo dañ di doon gan gu ñuy teral ba faw waaye nag dañ lay teral ci ay di la taajal ay berney topp yàlla ak njub bokk na ci man gan nga seet la gan nga gën a bëgg nga defal ko ci xeeti ñam xeeti teraanga xeeti naan gan jiiti koor na la mu gën a bëgg mooy ay bagaan ci alquranu karim kon bokk na ci lañu sopp ci bëccëgu koor loo mën ci jàng alquran nga di ko def loo mën ci ay azkar nga di ko def xasaay it yi làmboo ne yama wax asalaatu ala nabi yi lépp loo ci mën nga di ko def waaye di bari loo saraxe koor bëgg na ko lool ni ko noonu itam di teewee waxtaan yu mel nii jotaay yii loolu koor bëgg na ko lool dogal ku woor ku ko def donte xaritu tàndarma la li ci nekk ci aw yiw kenn xamu nu mu toll yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee na ci loolu it koor bëgg na ko lool di bari looy julli ay nawaafil di dem ci jàkka yi di ko fa defee loolu it koor bëgg na ko lool ni ko noonu itam naafile ci guddi yi boo mënee taxaw guddi yëpp nga def ko baax na soo ko mënut loo ci mën nga def ko danañ faral di ko def di dem sax ci jumaa yi lu mel ni jumaa ji ak yeneen i jumaa di fa mel ni jumaa yi Tuubaa jumaa ju mag ja ak jumaa yi ci des yëpp ba ci fii ñuy taxawal ay nawaafil mbooloo mi dikk di ko ànd ak ñoom loolu yiw la ndax julli moom nga def ko yow dong jëf ju baax sax laay wax nga def ko yow dong bari na ci yoo xam ne nga def ko mbooloo mu ëpp tiyaaba moo gënal yàlla moo tax loolu it lu koor bëgg la kon yooyu yëpp ci lu ñu sopp ci koor la ak di yërëmante di fonkante di moytu tooñ te ko la tooñ nga baal ko yooyu yëpp kon mooy la ma waxoon ci njëlbéen yi day mel ne da ngay tàggatu ci mbaax su wéyee nag nga fas yéene ko wéyal moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu nit dikkee bëgg a xuloo ak yow mi woor wala mu bëgg a xeex ak yow nee ko inni saa'im man damaa woor waaw léegi ma ne nag léegi bu fekkee ne koor gi jàll na nag waa ji nga xam ne moom daa bëgg aw ay dikk daane la sa waay yow de yaa ne woon da ngaa woor léegi nag koor gi jeex na kon kaay bismillah bëgg a tàmbaliwaat xeex ba wala xuloo ba ana loo koy wax da nga naan ko damaa wooroon maanaam koor gi moo ma jàpp ba ma wooree ba léegi daal fi mu ne koor gi jàpp na ma ba jeexital ci man ba mënatumaa xuloo mënatumaa xeex ngeen daal di jàmmoo kon koor day jur jàmm ginnaaw loolu lépp dañ la koy wax ba noppi naan la sax boo wooree bul wax lu bon bul wax lu ñaaw bul wax sax ay caaxaan man lam yada qawla zuur wala al amalu bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yada siyaamo ak taamo wa sharabo nee na ku munta bàyyi lekk ak na ku munta bàyyi wax lu bon ak waxi caaxaan wala nga di ko jëf nee na yàlla amul soxla ci sa koor googee amul soxla sa bàyyi lekk ak naan moo tax sëriñ bi ne bu leen bariwaanu ku woor ak mbooloo mi ca kooram nga amu ci lu dul xiif ruba saa'imin ma'al jamaa laysa lahu fii siwal majaa ñu ne ko lu ñu woore mu ne fa sawma an yasuuma kullu udwi an kulli ma yafdil fata li sahwi koor mooy nga fexe ba sa cër yëpp na woor bët yi na woor bu mu gis lu xaraam kon nay gis lu baax nopp bi na woor bu mu dégg lu bon bu mu déglu ay jëw ndax kii jëw ak kii déglu ñoo bokk am na koo xam ne day nee na du jëw waaye ku jëw mu déglu la ba noppi bu waxee lu jar ree nga ree mel na ko bëgg mu dolli su boobaa yéen a ci yam boo ne bokkuma ci ca nga bokk kon bul déglu sa nopp yi jëw
bu ci déglu wax ju ñaaw, bu ci déglu ay caaxaan. La ci tege mooy day ci déglu alquran, day ci déglu xasida, day ci déglu lu baax ndax daa woor. tànk yi na woor nay jokk bokk, nay dem ca jàkka ja dikk ci jotaay yu mel nii, nay dem ca daara ja di sàkku xam-xam, nay def lu baax. loolu lépp nay dem ci barabu liggéeyukaay sax bu lew ngir lu mu dundee mook njabootam, loolu lépp lu baax la ndax tànk yi dafa woor moo tax. waaye bu mu defi caaxaan. su ko defee bu ñu demee ci kooru ñu baax féete suñu borom ci wàllu baatin, waa ahlu tasawuf dañ laa yow wóoroo sax la ñuy wax. sëñ daaw da doon na junj lu mel noonu. kon mu mel ne koor cër yi na woor, sa biir bii boo demee bay dog na nga doge lu lew ndax daa woor moo tax. sa loxo yi bu ci jot li ko lu bon, bu ci jël loo moomul, bu ca gaañ kenn ndax dafa woor moo tax. ni ko noonu itam waxoon nañ ko li yàq koor moom ba tey jaxasoo donte lu ku la lew la soxna, loolu moom dafay dog koor ca day lay kafaaraloo boole ci. kon ak lépp loo xam ne lu bon la, lépp loo xam ne lu warul la, fexeel ba sa cër yi bu ca def benn ci cëri juróom-ñaar yëpp. làmmiñ wi gën caa doy waar, foofu dama ko bëggoon a mujjee, moo tax ba bëggoon a mujjee sunna yi ndax ci farate koor laa ñëwoon profitoo ci waxaale ci li nga xam ne mooy liy yàq koor, liy dog koor ak li ñuy sib ak ngëneel yi ndax bëgg a sàmm waxtu yi. moo tax bu ci nekk beralu ma ko kiiwu boppam. léegi nag bi may ñëw ci sunna yi nag, ñu ne sunna yi ñett la. ba ci njëkk mooy teel a dog waaye na fekk jant so nag. ba ci tege mooy yéex a xëdd waaye na fekk nag ba tey bu fajar maanaam bu fajar jeexagul. la ci tege mooy nga fekk saw làmmiñ ci jëpp wax joo xam ne warut ak wax ju ñaaw wala jëw wala lépp yàqu der, yooyu yëpp baaxut ci koor. loolu nag damaa ñëwoon ba ci buntu yi nga xam ne dañ ne bañ nañ ko ci koor, te sa cër yi na nga fexe ba na woor. ba ma agsee ci làmmiñ ci laa profité nag ginnaaw làmmiñ bokk na ci sunna yi, ma ne naa dugg ci sunna yi. kon bokk na ci sunnay koor sa làmmiñ wi moom dañ ko beral sax far ndax doy gum doy waar moom làmmiñ. am na ñu wax ne sax bañ nañ ko ba dañ koo wutal ay baaraas yu bari ndax rek bëgg mu yeex a génn, balaa génn na ko jar. ndax boo xoolee làmmiñ fu ne balaa génn dañ ko njëkk a tëje ay bëñ muy baaraas yu dëgër lañ ko njëkk a tëje ba noppi. ñu defee na noonu la ñu tëjewaat ko aw tuñ loo xam ne boo ñëpp wut kenn du xam li ngay wax. kon yooyu yëpp nag bu nit ki demee ba di ko bëtt nag, bëtt bëñ yi bëtt tuñ yi, buy wax na wax lu ko jar. buy wax na wax lu ko jar ba nañ koo delloowaat nag te du mën a cay génn. ndax bis bu demee ba faatu làmmiñu danañ ko delloo fa mu ne woon, mënatut a bëtt baaraas yooyu, mënatut a bëtt bëñ yi, mënatut a bëtt tuñ yi. donte sax ubbil nañ ko nag, ndax nit mën naa faatu ñu ubbil ko baaraas yi, ñaari baaraas yëpp, bëñ yi di feeñ, tuñ yi itam tëjuwut, waaye du mën a génn de. balaa booba nag fexeel ba yow nga di ko tëjal sa bopp, di ko sàmm ba buy génn ne génn la ko jar. kon loolu bu dul koor sax dafa war, waxuma la ak ci koor. ñu ñëw nag ci kafaara mooy lan. kafaara ñetti mbir la, yaa ci tànn benn. mooy ku dog ca tey ko da nga kafaara, da nga fay bis bi ba noppi kafaara ci ñett yii. benn nga leele juróom benn fukki miskin ñu amul dara ñàkk, nga leele leen jox leen kenn ku ci nekk mudd nag boroom xam-xam yi danañ ko misaale ci genn wàllu àndaar. boo dikkee ci téereb Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke radiyallahu anhu mi ngi ko misaale ci genn wàllu àndaar muy mudd ci mudd bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ngay jox kenn ku ci nekk. yàlla nag dafa fonk lele, dafa fekk dimbale, dafa fekk infaaq fi sabilillah muy joxe ci yoonu yàlla. moo tax am na ñu ne sax loolu la ñuy jiital ci yu bare bari ci kafaar sax boo dee see joxe lañ cey jiital. soo ko mënut nga goreelub jaam, nga goreel ab jaam ba jaam di am, waaye jaam amatul. loolu it dafa bëgg nit ñi ñu moom seen bopp, kenn du leen moom ku dul yàlla. la ci tege mooy nga bis boo dog nga woor ko ñaari, nga fay ba noppi woor
ñaari weer woor ñaari weer bis boo dog bu nekk nga fay ko ñaari weer kon loolu defe naa ne doonul lu yomb ca ñaari weer yooyu da nga koy toftale bis boo ci dog da ngay tàmbaliwaat wala bis boo ci jéneel da ngay tàmbaliwaat loolu la ñuy teg daan ku dog ca fay ko ca tey ko du ñu tëj mukk nag ca waxuñu ñaar yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la boroom xam-xam yi di ko faral di wax ci koo xam dana dog waaye ca dana dog te tey ko te du kafaara am na loo xam ne bu amee ci nit mën naa dog ca tey ko te du kafaara ca bokkut ak wéradi nag bokkut ak wéradi bokkut ak yi ma waxoon ne day dogloo waaye kooku dara jotu ko amul benn ngànt waaye mën naa dog ca tey ko ca du kafaara benn fan lay fay mooy lan mooy li ñuy tuddee ta'wilul qarib ta'wil bu jege waaye am na ci boo xam ne nag dana dog waaye dana kafaara loolu la ñuy tuddee ta'wilul ba'id mooy ta'wil bu sori bu neen joxee tënk rek lan mooy ta'wilul qarib mooy nit ki dog te teg ko ci loo xam ne lu am la lan mooy ta'wilul ba'id mooy nit ki dog te teg ko ci loo xam ne amut mbokk yi kon koor doonu ne nu waaye neex rek mu woore noonu jëmmi maa ngi doon wax dog ca teele ko wax naa xëdd itam xëdd ci boppam moom it sunna la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ba ne sax barke am na ci moo tax kon dañu koy def borom xam-xam yi ci bari daane da lay dimbale ci bëccëg bi boole ci loola am na ñu ne ci barke bi la bokk waaye barke bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax moom donte da ngay góoxu si ndox sax nga def ko jar na ko wala nga lekk xaritu tàndarma wala doonu tàndarma ba tey baax na waaye boo tee yéenee yeewu ci njël gi ngir xëdd su boobaa bàyyi nga sunna kon yeewu googu donte da ngay mos dara wala nga naan as góoxum ndox nga def ko loola jar naa def ndax loolu ci sunna la bokk kon nag loolu mooy koor bu ñu kooree nag ba yàlla def ñu war a àgg ci jeexal koor ñu war a génn muurum koor nag dañ ne warteef la képp ku fekke koor rek war na la ko woor nga wala wóoroo woor war na la war a waru la donte kii doogu juddu kooku muurum koor war na ko loolu nag des na ci mën a jàngate ni suñu borom fonke dimbalante rawatina dimbali ñi nga xam ne amuñu muurum koor kon ku fekke koor war na la ku fekke koor nag da nga ko génne noo koy génnee 2 kilo ak genn wàll dañ koy natt ci li nga xam moom lañ moo gën a natt li ñuy dunde ci réew mi suñu réew mi dugub ak ceeb ma ne sa ko cee génne borom xam-xam yi ci jamono yi nag am na ci ñu wax ne mën nañ ko xayma ci xaalis ngir bëgg ne xikma bi mooy bëgg ki nga xam ne amut mu mën a bokk ci bisub feet googu ca bu ko ñëpp joxee ceeb amaana du mu am lu mu cee def lu mu ko toggee amaana soxlawut ceeb bi xaalis bi la soxla def ci la mu bëgg a def ngir mën a bokk ci ayit bi ñu ne ko dañ ko jox xaalis seet la muy jar ca loolu yent bi wax 2 kilo genn wàll nga def ko xaalis am na ñu wax loolu waaye am na ñoo xam ne nag nee nañ na ko yent bi sallallahu alayhi wasallam waxee daal nañ ko defee noonu génne ko ci la gën a not ci dund bi koo xam ne nag yow la ngay dunde yow sa bopp doonu ceeb du dugub donte moo gën a not ci réew mi ñu ne mën nga ko génne ca la ngay dunde ka mu war nag mooy kenn ku ci nekk ak ka nga xam ne ab dundam yow la war muy sa doom ba muy mësoor rawatina mu man dara ak sa soxna war na la yaa ko war a génneel say waajur buñ ko amut yaa lañ ko war a génneel bala ñoo julli ji nag lañ bëgg ñu génn ko waaye sim nañ ñu génn ko laataa julli bala ñoo julli waaye ginnaaw julli sim nañu ko kon loolu mooy muurum koor ku ko génnewul nag du la wàcc mukk ca itam danañ aj sa koor wax nañ ne ci diggante asamaan ak suuf duñu ko nangu li fekk génne woo muurum koor fa may tëje nag mooy ci wéré di googu nga xam ne yàlla tudd na ko ci koor dafa am lu mu ko tàqalee loo xam ne mooy résultat bu koor nag moo tax ma mujj ko ndax dane ba mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumu siyaam kamaa kutiba alal lazina min qablikum foofu laa yemoon la'allakum tattaquun doog a wax faman kaana minkum mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar
daan laa lakum tattaxoon ndax ngeen ragal yàlla. ndax koor ki woor dafa bàyyi xel suñu borom ndax mën ngaa wéet ak lekk ak naan xiif nga mar nga ca doomu aadama nekku fa ku la gis loola tee lekk loola tee naan da nga bàyyi xel ne am na ku lay gis koo xam ne moo ñu bind ñi ñëpp ci moo la ko digal nga def ko loola na nga la waaye na la topp ba bu koor jàllee ngay bàyyi xel suñu borom nag ci say jëflante kon doo too wor doo naxaate doo wax lu du dëgg doo ger doo wuruj doo defi caaxaan donte kenn gisu la ndax ka nga doon bàyyi xel mu lay gis ca koor ga bu nu wooree itam nag weer yi ci des yépp nag moo lay gis kon ragal yàlla googu lu koor da koy fàggul nit moo tax mu ne nag ca kaw ragal yàlla googu soo demee ba wér di nag yàlla tegu la loo mënut su boobaa fi indati mu ne yaa mënoo xar koo xam ne nii boo wooree dana yéexal sa wér gi yéex a wér da nga yéex a wér wala dana yokk wéradi gi su boobaa mën ngaa dog dagan na nga dog waaye bu fekkee ne bakkan xañ na ci nag ci boo wooree dafa war nga dog boobaa dafa war nga dog tukki bi junjoon naa ko kon mbokk yàlla ñu suñu borom nangul koor defal ñu tawfeexi koor ñëpp ko war a fonk rawatina nag ñu nekk ci ëttub Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ndax koor fonkoon na ko lool daa ko gàttanu di ko tatagal di ko teeru bu barax lu jotee ci rajab sax xanaa mën naa ne weer yëpp waaye rawatina weeru rajab ci la tàmbali di gën di yeesal nee na ak tuubam waaye nag xasanaatul abraar si atu muqaddamin xasanaatul abraar ñoom kenn ku ci nekk kenn weesu tuub nag ndax yàlla moo toll noonu waaw kenn ku ne ak fa nga toll rek ak fa nga toll ndax boo ko misaaloon rek nit dana doon gone wala nga gis gone gu ndaw muy def yoo xam ne yow mi doon mag day rëy ci yow lool waaye gone gi yow doo ko jàppe ndax fa mu toll la tax waaw kon noonu la demee moo tax sëriñ bi daan ne ilayka qad tubtu fi sha'ban an rajabin mujaddidan fiika fasalli bi tarki fi tarki dadi ci rajab la koy tàmbalee di tuub tam ci sha'ban bu weer koor jotee nag mu ne ko yaamata xoon a jël lu ko waaye masaana wax bu ñu jub koor danaan kenn telu dara ndax sama gan gii ñëw su demee ba koor di waa ji jeex da koy metti lu lool mu naan kenn loo ko wax mu ne kenn telu dara ndax sama gan gi bëgg a dem rek bu koor gi dugg mu fa mu nekkoon metti na ba mën na ne sax am na fu mu tolloon mënoon na ko wàcc waaye nag moom fa mu toll la tax am na fu mu tolloon wàccoon na ko ndax fa mu tolloon waaye nag moom def na ko ndax fa mu toll la tax waaye teew dana ko gàttalu ba naan ko yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi xeeti dalal yoo xam ne benn bu ci nekk doyoon na waaye yëpp la ko jox ahlan doy na wa sahlan doy na wa tarxiban doy na mu yokk ci ne ko bilaa adadi te amul yamukaay kon ku fonkoon koor la lu ko waaye masaana laaj moo gën a tabe ñëpp rawatina ci koor ci saasa la koy jox moo ëppoon bil xaru kanam ñëpp ndax loolu sarax la te da ko nuru yéen ci sallallahu alayhi wasallam waaye rawatina koor ak gàmm day bég lool danaan la xanaa ci gan gi nga ko bëgg a def yoo ne ko waaw mu daal lay jox bu dee gàmm itam noonu la koy wax da ngay jàpp ne sax ni muy waajale koor dan naan la bu gan gi agsee da ngay laaj ci fan la ko dalal rek nga waaxu sumisee daal dem nuyu ko loolu nga koy jàppee ndekete weeru koor la kon nag war nañ koo fonk bu baax a baax a baax nañ koy fonk nag mooy ginnaaw bil bishri la borom mbégte la ñun tam nañ ko teeroo ci mbégte ndax nee neen li gën ci xeeti berne yi mooy bashaashatu wajhil mar'i xayru min al-xiraa muuñal sa gan réel ko moo gën mbégte moo gën xeeti berne gan loo ko mën a taajal ci xéewal ca xañ ko sa xaru kanam gu leer soxlaatu ko am na ko ne woon man sama gan sama kër moo dàq ci kër gi ku fi ñëw doo fa bëgg a jóge te ku fa dem da nga ko damm ñu ne ko yow kon dan mooy secret bi xanaa yow sa kër dara jeexu fa mu ne moo ne de sama kër moo gën a bekkoor ci kër gi ñu ne ko déet kon nag da nga ñu ko leeral mu ne na may def mooy odaahi ko day fii qabla inzali rahlihi wa yaxsibu indi wal mahallu jadibu sama gan daal laata muy wàcc waxuma ne bu wàccee de waaye laata muy wàcc ca oto ba wala ca fas wa ca jamono yooye ca lay tàmbali di ko reetaan di ko di bég ba mu xam ne man mii sawar naa ci moom moo tax bu dikkee ci kër gi du fi bëgg a jóg te bu demee dana fi nammaat waaye gan ñëw rek nga daal di ne foññu nga yàlla jéggal mer lool su boobaa gan gi du wàcc day daal di dëppaat wala du fa yenn moo tax kon koor itam noonu nañ ko war a def nga ne waaw koor moom doodu luñ mën a teg bët di jëm kooku nuñ koy xañee nuñ koy muuñaleeg di ko xañ ak xaru karam gi leer ñu ne ah kay ndax am na ñama xam yenn borom sant yi ba bëccëgu koor dañuy mer duñ kaf duñu ree kooku kay mooy gan gi da nga koo mere
su demee ba dog jot nga tàmbali di muuñ ak ree loolu itam xam nga loolu neexut gan gi su ne weeru koor feeñ na nga gis ña ba xam borom yenn sant yi dañuy mer bopp mer day mel ne ab dëj fi xew bu ne koor weer wi feeñ na sëñ Amat da ngay gis ne fu ne weeru koor bu feeñee ni nit ñi ñu bari di mel wuute nag weeru koor yi fu mu ne bu feeñee weeru koor moom day mel ni nit ñi dañoo nekk ci dëj moom ñëpp mer maanaam daal ni lew mel ni ñu tiit jaaxle lool séentu gi sax ñu bari duñ ci sawar xanaa ci rajo bi lañ koy dégg waaye bu dee kori nag kenn ku ci nekk ñu bari bu tàkkusaan jotee sa nga tàmbale yaakamti jantu sax ba nga séentu weer su ne weer wi feeñ foo toll di dégg yooxuloo yi loolu day mel ne kon gan gi da leen lëjaloon te ku ko def nag yaa ngi dàq ganuk Sëñ Tuubaa yaa ngi ci yàlla musal wala nga naan maa ngi dàq koor dëgg la yaa ngi koy dàq nag ndax nañ koy def moom mooy caaxaan yeeg wax lu du dëgg dafi ñaawteef ak jëw ak yenn fo yooyu ak yi sëñ Daawda doon junñ ci téléphone yi loolu moom yaa ngi koy dàq waaye gan gu tolli koor nga xam ne dafa indaale biir bisir wal madadi sëri ci bu doon mu agsi nga dàq ko ko defee yaa koy yëg rek mooy dàq ci njariñ rek yàlla nañu yàlla jéggal yàlla ñu yàlla defal tawfeex sëñ Mouhamad Lamine jërëjëf sant na la di la jéggulu nag ci kàddu yu guddi yi ak jotaay bu metti bi waaw waaye yow da ngaa doon ku baax di borom yitte di borom yéene ndax lii dañuy soññi nag ndax boo dee kilifa ba noppi yu mel nii di am nga teew ci loolu dañuy soññi mbooloo mi bu baax te loolu suñu ndimbal la teeg ëllëg kon yàlla nga ko yàgg taxawee jasaakallaahu xayra jasaa noonu la ñuy sant suñu Cheikh mi nga xam mooy itam taxawaay yëpp moom la ak taxawaay yu bëree bëri yoo xam ne ngir yaatul xam-xam ak nit ñi mën a jariñu rek tax mu di ko def yàlla na ko yàlla dolli tawfeex borom yitte la ku baax la ku nite la loolu yi Mbàkke loolu lañ gis ci yow loolu mooy jikko Cheikh Mamadou Moustapha nag nite gi waaw nite mooy fonk doomu aadama ndax yàlla daa fonk doomu aadama yërëm ñëpp nag bindeef yëpp te ndax yàlla dafa yërëm ñëpp kon loolu yàlla na leen ci yàlla defal tawfeex sëñ Ahmad jërë ngeen jëf ñi nga xam ne yéen taxaw liggéey bi yàlla ngeen ko yàgg a taxawee te yàlla suñu borom nangul ñi ñëpp di jéggalooti nag bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi wax dëgg yàlla noo ngi lay sant bu baax tubarkàlla di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na fayal nu la dëgg yàlla yitte yi bari na lool te it nag moom nga wute ñu bëree bëri ndax sa yitte yëpp ci yàlla la jëm suñu masaan jóge fii ci jumaa ji bisu àjjuma yi wuteeg koor gi wala sax bu dee koor gi ci la bokk bu ñu teg suñu tànk rek ci rajo bi nga daal di dugg si gaare oto bi ñëw dugg te booba jumaa ji nga jóge doon fa liggéeyal yàlla ci julli jumaa ji ngay jiite waaye ñëwaat fii ci rajo sëñ bi di fi liggéeyal yàlla ci yaatal xam-xam kon xam nañ sa yitte nu mu toll xam nañ ko bu baax loolu tim téewut kër ga daara nga fa ubbi ñun xam nañ ci lu bëree bëri bu yàggu tim ubbi nga jeneen daara joo xam ne lépp l'islam ngay liggéeyal kon sab jataay fii xam nañ ne mooy jataayu maam ya rek jataayu suñu Afiya Ahmad Ñang boobee mu daa keppaaroog ñu tedd ñooñee mooy bii rek kon nag loolu suñu ko wax ca laaya ja ne ñi nga xamante si bii ne seen i maam ak seen i wajur dañoo nekkoon ci lu baax ak i ngëneel seen i sër yi buñ góorgóorloo ñu aj leen foofa ñu xam nañ ne yàngoo foofa kon nag yàlla na yàlla yàggal la wéral say cër yokk xam-xam bi bu baax a baax daraje Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lii nga doon waxtaane nag ñëpp ci war a bàyyi xel ginnaaw santaane bi yàlla la xam naa waxtu wi xat na waaye bayit Sëriñ Tuubaa yooyu mu wax nga xam ne daf ko wax ci xasida gi ma tiim muy yaa xayra dayfin mukarraman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi loolu war naa tax ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci fonk weeru koor dana ko ku tedd nga kuñ teral nga fa sunu borom mukarraman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa ak ñooñ ragal yàlla ña ñooñu danañ fonk weeru koor wal ilmi ak ñooñ xam-xam ña mooy jataay yii nekk mooy jataay yii nii gi nga xam ne suñu kilifa gi moo ko jiite nga xam ne moom it di tey bari na lool waaye loolu Sëriñ Tuubaa wax ci weeru koor tax na saa yu weer wu dikkee nii lay ànd ak ñu jataay bi ndax képp ku ragal yàlla moom da nga fonk weeru koor képp ku borom xam te jëfi xam-xam da nga fonk weeru koor képp ku boromum jubtim da nga fonk weeru koor la ma ca tafal mooy bëri yooyu mu wax ci Masaalikul Jinaan faruba saimin ma al jamaa laysa lahu fii siwal majaa nee na bari waan aji woor joo xam ne la muy am ca koor gu mooy ab xiif kon ñu dégg ci ne xiif woor du xiif ak mar rek mu wax ci biir kàddoom loo xam ne man sama jëm bopp jàngatewaat na ci bu wér muy loolu suñu wax ne fa sawmu an yasuma kullu udwi an kullu ma yuf di fatan li sahwi nee na woor mooy jaam bi cërëm yëpp woor loolu fi ni ñu bari dañ ko bàyyi xel te wax na ko ci biir waxam mu ne na nga moytu di xool lu xaraam ndax bët bi dafa woor kon koor du gimiñ gi rek ko woor ci lekk ak naan bët bi dafa woor noonu gimiñ gi bàyyee lekk ak naan ci nin ko xamee rek ci misaal mi noonu la tim yeneen cër yëpp war a bàyyi lépp loo xam ne dëgganul fi ñoom loolu tim lu jar a bàyyi xel la kon ñun ñëpp nañ bàyyi xel loolu lu am solo la waaye sëriñ bi ci ay mbindam ba tey moo xam ne waxaan kullu fikratin raddiya kama am shakta an akl wa shurbin ulima ak bépp xalaatim bu ñaaw jaam bi tim daa war a war ci loolu moo tax koor lël la daal boo xam ne wax dëgg ak tàggatu la ci jaam bi war cee góorgóorlu bu ci génnee war a nekk jullit xaqan buy sàmmonteeg digganteem ak boroom
subhanahu wa taala. kon sëñ imam ñoo ngi lay sant bu baax waxtu wi xat na lool waaye li nga fi wax lépp moom lépp njëriñ la waaye lépp def ci mënta jaaraat damaa jukki yii rek ndax lii mooy dëgg-dëgg ni ko ñëpp xamee mooy dëgg-dëgg koor gi mooy ginnaaw suñu borom daf ñoo tere yi nga xam ne daf noo dagan ci bëccëg weeru koor dégg nga kon nag gën yi nga xam ne kon dafa xaraam loolu la ci jublu buñu demee tim ba xam ne xëy weer bi jeex na kon ñuy góorgóorlu ci yi nga xam ne suñu borom dañu ko tere ñu koy moytu loolu rek mooy yilla ji góorgóorlu ci bu baax a baax ngir ñuy mën a laq ngërëmal borom bi subhanahu ba faaw yàlla na yàlla defal na ko defal ko mboolem jurit dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi kon lii moo nekkoon waxtaan wi ndax waxtaan yu xaw naa xat loolu te yi bari na incha allah ñoo ngi sant bu baax al imam Serigne Bara moom Cheikh Mouhamadan Mbacké mi nga xam ne nekk na xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha te mate ko sëkk nag di jàmbaar lool suñu ma wax na ko ci tàmbaleem moom mii fii la nekkoon ak Serigne Ahmadou waaw moom mii mooy tawab Serigne Ahmadou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Moustapha topp ko topp nu rafet kon fii ab dëkk ma moo ko moom teelew na ko dom Mbacké Balla yàlla na nga fi yàgg te wér ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha gépp ñoo ngi lay sant baax di la gërëm ci bàyyi xel gi nga bàyyi xel liggéey Serigne bi di jël suñu nuyoo di la ko jox jot ñu ko Serigne Cheikh ndax li lépp tamit ci ay yitteem la amee ak bëggam lu baax bi weer wi tàmbali mu fekk ma fii ci daara ji ubbi fii bu yàggul tudde ko alamul maarifa ñu toppatoo liggéey bi foofu ma ne ko waxtaan wi day fas yéene nañu ko tàmbali ajjuma ji di ñëw sëñ imaam ñang moo ñu ubbil mu ne ñu waaw koy loolu baax na te ngeen góorgóorlu bu baax a baax nga xam ne lu mu sos la te bëggul mu deltu ginnaaw te kon nag nun luñ ci mën nag danañ ci jàpp bu baax ñoo ngi sant baax ñi nga xam ne ñu ngi ci jàppale bu baax a baax ci liggéey boobu sëñ daaw da jërë ngeen jëf moom it bi sëñ bi santaane liggéey bi ci ñim jiital la bokk moom nettali na ma ci loo xam ne fa mu jaar ak man fa la jaar ak moom la ma wax moom sëñ daaw mi mooy fas yéene ma ci deltu ginnaaw ak ñi ci jàpp ñëpp nag sëñ Bakary Nguer sëñ Jaga ñoom ñëpp sëñ Moustapha Mbaye moom ci imaam yi la bokk moom xëy na ngant moo ko téye waaye moom xam nañ ne fii Eidul Adha ak Eidul Fitr moo koy jiite donte at yi néew na waaye jàmbar la waaw na ngeen ni ko ñaanal bu baax a baax mu amuk wér ba may dellusiwaat ci liggéey bi kon mbokk yi ñu tënk foofu rek kàddu yi incha allah ñaan ajuma ji di ñëw ñu fekk ko ak jàmm ajuma ji di ñëw incha allah def na fi indi ab médecin boo xam ne pharmacien la boo xam tim qualifié na wax dëgg yàlla mu ñuy waxtaanal kon ci wàllu santé dama ko doon junj sax nekk nga waxtaan ci wàllu tension mu ne incha allah ñoo ngi seet ba xam kon ñu jàpp loolu kon ajuma ji di ñëw moom moo fi ñëw waxtaan ak ñun ci wàllu santé rawatina ci weeru koor yi ñu nekk nga xam ne régime day xaw a changé kon ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel te teewe ko suñu soññ jërë ngeen jëf ci xasaayid yi kon mbokk yi ñu tënk foofu kàddu yi di wax ne kon wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh